Bousso lan la ci suba ba léegi yaa ngi toog dën mu nii sa client yi di fi ñëw di dem di ñëw ak a dem rek ci suba sentimental suba ba léegi. nga ne la dama am sentimental. lu sentimental xanaa nga wax ma kat man sentimental daal laa. salaamaaleykum. sentimental la dal nii ci suba ba tey salaamaaleykum. salaam maaleykum Mama Belli. waaw ci loolu Ça va, yaa ngi ci ci jàmm ndugu mbaxalu Saalum laa bëgg. ah ndugu mbaxal Saar waaw. may ma wax ak sama dëkkandoo bi ba pare damay taxaw xaar. waaw xaaral dagee na doom. kon lu lay métti. Bousso lan mooy sentimental ah man daal sentimental suba ba léegi laa am. xaar mu wax ki muy waxal parce que dafa amee feebaru sentimental. sentimental mooy doom lan mi amul heure Boo xaaj yi rek kenn àndoon. bu leen dara léegi fu lay metti yow ah ah fu lay metti dara métti ma la man daal sentimental daal laa waa am. léegi est-ce que doo jóg yow taxawal rek taxawal ma wax la boo ko defee ni du ma xam lan laa war a wax di xaref sentimental yi sentimental da laa am. foofu de na dooma déedéet du bopp de. ngang ne déedéet du dënn bi de. apu dake bilaay gis dara. waa kon Bousso lan la nag sentimental da laa am. loolu bëgg léegi ma wax leen sentimental ke bu leen ma sentimental jëpp moom dañ koy opéré wala ha wo fi indak rek lay fi indak ga ay sentimental o xene ka fajan anda o xeke Pape Diouf ah Pape Ndiame Diouf tota gen Kër Sayer Goma Ndiareen ka fajan ah da koy faj ba mu wér peleen ndax am na sax garab goo xamante ne ni xaw ma damaa fàtte nuñ koy waxee ci wolof xam nga man damaa déggul waaye boo ko naanoon tey jii rek sa biir bi day yureeku nga tane nga ne lan yow ay rooga àndaan waa léegi loolu nag jot a wax sama portable wi ngay jël ñu woo kii faj sentimental woo ko léegi ndax loolu jot a waaj feebar benn jot a waaj nag balaa Pape opéré Ndiame jam Diouf yow wax de ala cay got koy xaw naa sori tuuti ci côté Njaareem la damañ la fu mu mënti doon daal bala nga koo opéré dem fa man ni la moo gën ñu koy opéré feebaru sentimental bi nga ça va na ngeen def Diallo naka mu naaj ça va bien mais na ngeen def lépp naaj Bousso dama am sentimental. dama dama am sentimental. Kanji ay wa bajal woo mati yi am feebaru sentimental ngay ree waaw wala lan mooy sentimental sentimental feebar la sentimental mooy xolam day metti. sa digg day metti danaa takkal wujju xanaa. xol day métti. sa man jëkkër laaj danaa naa ko takkal sax ba ci xot yi mu ne métti wul wala koo bett muy doxaan. ah yii. dama lan moo jot exemple lan moo jot dama am sentimental bu leen ma sori. wala lan mooy sentimental waaye lan mooy sentimental ah waaw bu soo teel a jóg kon ñu jël oto dem hôpital kon déedéet kee da koy faj kii da nga koo batti ah kon na jóg rek na jóg rek lu mu ci mën doon daal na jóg rek sentimental. ah Bousso mii kat suba ba léegi yaa ngi toog ñun ñëpp dañoo jaaxle ci marché bi. kii xam naa feebar bi mu wax sentimental xam naa ko daloon na benn mère fii suñu koñ maa deewul daa dee suuli nañ ko kañ la dal ah ñetti fan la am ci mère bi ñetti fan yow kañ la sentimental bi dal yow rajo nga déedéet. def na analyse xam nga lan mooy sentimental si yow ba léegi dama nga toog yow day sangu yow tamit ñàkk fay trop dara moo ngi toog li wax naa suñu de xam na ku koy faj kan moo la ne feebar bi sentimental la kan moo la ko Mama Belli Bousso mi daa am jëkkër. dama kaa dégg si télé bi. yow bu soo ba jaay sama njaay bii ma Bousso mii ku mu yab yow man naa ngi yow koo yab laa wax yow koo yab wuy sama ndey. suba ba léegi yaa ngi toog naan teg tekkaaral ñëpp a jaaxle nga naan en tout cas ki mu daloon moom daa dee ki mu daloon yaram yàgg yàlla ma xale yàlla. yi ma feebaroo leen feebaru sentimental. jommi naa man. lii de yàlla bu mu jeex ci àdduna. bu ma defati nii nag léegi mbaxal Saalum bu ma xam naa defati nii dañ de. koy mujjee bàyyi ba beneen baal ma woon la. waaw baal ma nduggatuma dama amee sentimental. yow de doom yaa ñàkk kesta ba mel ni deewu timis doo reer doo ba nit ñi reer yaa ñàkk kesta nag waaye sama taabal ji di nga fi ñëwaat sa xonkaay noonu ngay mel ni tamaate lu kot Bousso jógal ñu laali ñun daal tey dafa mel ni daal jógal ñu laali man tey mënuma dara sama fit yëpp yóbbu nga ko